asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu leen ziar leen fàttali ngeen seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof di la wax rek su fekkee abonné ko c'est très simple bouton bu rouge bi nekk suuf vidéo bi ñu def s'abonner moom ngay cliquer abonné ci canal bi soo paree nga cliquer cloche bi dina am ñett yu génn nga cliquer bi ci kaw muy toutes les notifications vidéo bu ñu dugal rek YouTube dina la envoyer notification yëgal la ko. ma leen di avant tout nag vidéo tey bi comme ni ma leen ko waxoon dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy compte banque soo ko bëggee ajouter ci sa AdSense pour paiement yi di nekk automatique nga xam ni après du soxla ngay dem chaque fois ngay ñu lay envoyer comme ñi ñuy fay ñu bëri nga xam ne Western Union la ñuy def chaque fois ngay dem Western Union di récupérer su la neexee tam xam mu ngi def banque waxoon mu ngi def compte banque waxoon naa leen mooy option bi gën a efficace comme ça paiement yi sa banque lay dem boo ko soxlaa dem retirer boo ko soxlul nga bàyyi ko foofu. parce que moo gën a efficace léegi loolu nag lañ leen defal vidéo tey wan leen soo bëggee ajouter sa compte banque ci sa AdSense nan nga koy defee avant ñu ñëw ci loolu nag ma leen di jégalu lu baax ci WhatsApp bi parce que fan yëpp xam naa ñu bëri remarqué nañu envoyé nañu message bi ñaar wala ñetti fan tontu ma si parce que fan yi dama xawoon a grippé tuuti voilà xaw a tooy xaw ma dab ndax am ay travaux yu ma jéngoon di ko def ma xaw a tooy tuuti fan yi moo tax nag nekk moon en forme pour nekk ci WhatsApp bi di répondre ay message loolu moo tax ma ciy jégalu bu baax nag te xam naa dinaa reprendre incha allah peut-être fii ak suba waaw comme maa ngi xaw a tane bu baax suba incha allah peut-être ma dinaa reprendre loolu continuer répondre message yi comme ni ma ko doon defee ngeen comprendre ni loolu kese la wala du leneen ñi envoyé message yëpp mu xaw a yàgg ci WhatsApp def benn ñaar wala ñett fan te tontuwuma si ñu xam ne loolu moo tax tontuwuma si waaw comme ni ma leen ko waxee vidéo tey bi ñu ñëw si muy nan la ñuy ajouter compte banque ci li nga xam ne mooy sa AdSense boo connecté woo sa AdSense accueil bi boo ci nekkee fii la lay jox mu ngi ni yaa ngi accueil toujours boo duggee sa AdSense nga ñëw accueil fii lii la lay jox voilà selon montant yi nga gagné mu defal la ko fii après bu fekkee validé woo ñi nga carte bi ñu validé wul seen AdSense yëpp dañ ko fiy gis voilà AdSense bi validé wu ma ko moo tax gis nga carte banque fi léegi nga bëgg ci ajouter compte banque c'est très simple fii ngay ñëw fi ñu bind paiement mu nekk ni à gauche fii ñu bind paiement ngay ñëw nga cliquer ko boo cliquer fi ñu bind paiement dina la indil barre bi nga xam ne bu feesee toujours mooy ëpp na 70 euros ñu mën la ko envoyer automatiquement yow la moo si intéressé mooy mode de paiement waaw mode de paiement ngay ajouter léegi fii ngay cliquer muy ajouter un mode de paiement mais balaa ngay dem di cliquer ajouter un mode de paiement dafa am information boo xam ne daf la ko fay laaj te da nga koy soxla kon nañ ko copier ba pare balaa ñuy dem foofu muy ban muy da ngay ñëw fii nga def gérer les paramètres boo defee gérer les paramètres soo ko cliquer nga ñëw fii ñu bind ID du profil de paiement fii ñu bind profil de paiement fii ci suuf bind nañ fi ID du profil de paiement léegi nga copier lii nga sélectionné ko clic droit copier wala nga ut kayit ak bic nga bind ko si waaw parce que après daf la koy laaj moo tax léegi ñu daal di ñëwaat fii cliquer waat fii paiement bu ñu cliquer waatee fii paiement ñu ñëw ajouter un mode de paiement soog a jàll bu ñu jàllee ajouter un mode de paiement mu indil ñu fii ñetti option ajouter un compte Western Union ajouter des détails de virement électronique ajouter des détails de chèque maanaam su dee Western Union nga bëgg ñu lay fayee fii ngay cliquer su dee banque nga bëgg a dugal fii ngay cliquer bu dee chèque nga bëgg a dugal fii ngay cliquer léegi nag comme banque lañ bëgg a def transfert fii la ñuy cliquer bu ñu cliquer fii lan la ñuy indil mu defal ñu pour recevoir les paiements par virement électronique contactez votre banque pour connaître les taux de change et les frais maanaam pour nga boo choisir méthode bii pour ne banque nga bëgg a fayee ko na nga contacter sa banque ndax ñu wax la frais yi nga xam ne moo ci aju ñaata la léegi mu defal la le compte bancaire doit être situé dans le pays suivant compte bi ngay waaj dugal kat il faut mu nekk Sénégal lu tax parce que AdSense bi nga koy ubbi yow yaa ni AdSense bi Sénégal la nekk waaw loolu toujours doon naa ko wax ci ay vidéo yu jiitu ne leen bu ngeen ubbi compte AdSense day leen bàyyi loolu xel bu baax parce que pays bi nga choisir AdSense bi doo ko mën a changer xanaa nga supprimer AdSense ubbi beneen bees mais AdSense defaguñ nga mën ko changer te pays bi nga choisir il faut nga nekk ci pays boobu pour mën recevoir paiement yi AdSense di fay léegi mu defal la de plus il doit utiliser la devise euro te banque bi kat il faut muy liggéey ak xaalis bi nga xam ne mooy euro voilà léegi mu defal ñu fii ID du bénéficiaire maanaam ki nga xam ne mooy fayeku xaalis ñu bëgg a dugal information banque am nii kooku kat
dañoo soxla lii nga xamante mooy identification xam nga bi nekk ci AdSense bi mooy bénéficiaire bi ID bi moo nekk foofu. léegi moo taxoon sànq man leen nga copier ko waaye nag du obligatoire bu la neexee nga def ko fi bu la neexee doo ko def léegi nag ñun ñu def ko fi comme am nañ ko ñu def ko fi voilà yàqul dara. léegi ñu ñëw fii lu mu si teg non associé au compte bancaire bi kat ban tur moo si nekk nga ñëw fii nga def sa tur bi nga xam ni ki nga compte banque bi nga fi bëgg a def sa tur bi nga xam ne moom moo nekk ci compte banque bi moom nga fiy def léegi ñu ñëw def suñu tur. léegi mu def la banque bi turu banque bi nan la tudd voilà banque bi turam moom nga war a def fii léegi ma def fii UBA Sénégal sa banque boobu laa ubbi compte bi UBA Sénégal noonu la banque bi tudd. léegi mu demandé ma dugal numéro Big Swift bi banque bi jox nañ ma ko da ngay information yi ngay dugal nag su dee amoo ko toujours sa banque ngay dem ñoom dinañ la ko fournir voilà soo leen waxee dama soxla relevé identité bancaire yi RIB la tudd RIB lañ koy wax voilà clé RIB relevé identité bancaire pour transfert ñoom dinañ la jox dañ la ko imprimer ci feuille wala ñu bindal la ko jox la ko comme ça yow nga mën ko dugal. le Big Swift ma dugal ko ma def waaw. SN voilà dugal naa information Big Swift bi moo nekk nii léegi lan moo si topp mu demandé ma numéro compte bi laa war a dugal numéro compte bi moo dugal ko muy 45 05 01 dama vérifier 45 05 01 la jeexee waaw numéro compte bi dugal naa ko normal léegi ma copier ko parce que daf may defaat fii suuf mu def saisissez à nouveau la valeur du champ numéro de compte da nga koy répéter pour mu wóor ko ni defoo erreur voilà nii la. léegi ma collé waat copier ko fii ci kaw rek collé ko ci suuf voilà léegi mu wax la su fekkee dafa am banque intermédiaire nga renseigné ko mais ñoom waxuñu ma banque intermédiaire am na ko mu ne apporter au crédit aux bénéficiaires de renseignez-vous auprès de votre banque. bu fekkee loolu daf ci am dafay am banque bu dox ci diggante boo xam da ngay soxla information bu jot transfert bi sa banque nga koy laaj ñu préciser ko jox la ko voilà léegi jeex na. dugal naa ID bi dugal naa tur bi dugal naa turu banque bi dugal naa Big Swift bi code Big Swift bi dugal naa numéro compte bi répété naa numéro compte bi léegi lan laay def enregistré bu amee erreur dala koy signaler bu amul erreur mu ok ko mu dem voilà gis nga information bi dem na enregistré na ko normal defal na ma gis nga virement électronique vers le compte bancaire bu jeexee ji nga 301 dugal nañ ko normal soo ko bëggoon modifier fii ngay ñëw nga def modifier soo bëggee ajouter beneen mode de paiement par exemple nga bëgg ajouter tamit lii nga xamante ni mooy Western Union mun naa def fii tamit ma cliquer fii comme pour ça nga xamaale ko rek nan ngay ajouter paiement pour Western Union su dee xamagoo ko comme fi nga ñëwoon ñi nga mën a ajouter un mode de paiement Western Union wala banque wala par chèque nga def fii Western Union moo gën a simple moom boo ko dugalee lan ngay def da nga ñëw fii nga dugal sa prénom voilà comme par exemple bu dee man ma def Mor partie nom bi ñi nga ma def loo après ma confirmer fii voilà définir comme mode de paiement principal nag du ma ko def parce que banque bi laa définir comme principal soo coché fii benn bu si nekk fi ngay coché fii mooy ngay définir ban nga bëgg a fayee ko mais mën nga enregistrer mode de paiement yu bëri mais yaay choisir na ban mooy priorité moom nga bëgg a fayee ko léegi ma bàyyi ni enregistré voilà gis nga def naa ñaar ajouté naa banque ajouté naa Western Union d'un coup nii lañ koy defee boo ko bëggee supprimer nga supprimer boo bëggee modifier nga modifier bii nag gis nga mooy principal bi voilà bii baneen la rek muy nga autre la du principal su ma bëggoon nekk principal fii laay cliquer def principal su boobaa bii dootul nekk principal autre nga fi gis lii nii day transféré wu ñëw fii voilà nii mooy ni nga xamante ne noonu la ñuy yokkee compte banque ci
AdSense gis nga lu yomb la compliqué wul c'est que affaire yi léeg-léeg boo ko déggee ñun la da ngay def compte dafay mel lu extraordinaire fekk du dara moo sa téléphone bi nga yor di envoyé message ñoo yem rek voilà. Western Union tam gis nga c'est très simple sa tur ngay dugal ak sa sant jeex na ñu envoyé la ko sa tur ak sa sant bu dee bii ñu envoyé la sa compte banque jeex na kon nii mooy ni nga xamante ne nii la ñuy ajouter compte banque ci sa li nga xam ne mooy sa AdSense ak Western Union ci sa AdSense léegi nag yaay xool bu la si ne nga def ko mode principal kon ñu ngi leen sant di leen gërëm ci seetaan bi nga doon seetaan di leen wax vidéo bi fii lay yem ajout mode de paiement la woon compte banque ci li nga xam ne mooy AdSense ñu lay sant di la gërëm ci seetaan bi nga doon seetaan di la wax nag su fekkee jàpp nga ne vidéo bi am na solo nga partagé ko ñeneen jot si suñ ci jotee mën cee jëriñu di la demande tam bul fàtte nga commentaire wax sa xalaat aimé vidéo bi pour mu gën a am portée di la demande tam toujours su fekkee tam da nga dabe ci vidéo bi te abonné woo nga bul fàtte suuf vidéo bi am na bouton rouge bu ci nekk bu bind s'abonner soo ci cliquer soo paree dina am cloche bu génn nga cliquer ko yeneen ñetti cloche nañ affiché bi ci kaw ngay cliquer muy toutes les notifications mooy tax vidéo bu ñu dugal rek YouTube dina la envoyé message yëgal na ni dugal nañ vidéo bu bees kon ñu ngi lay sant di la gërëm di la jox daje ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi jërëjëf. G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.